jërë ngeen jëf mbokki safo and ak seen seen YouTube la in SN dal leen jam seen ëttu yëglé kay dañu koy doore tourner ngital comme su bop bugan ngay dani dans le sud du pays mom nak mu ngay yëkëti ay cadre di ardu ak dank africain nga xamanteni moy chef de l'état de président Macky Sall bugan ngay dani ci bir la tribune yene kay mu ñi xamal ka ni bu Macky Sall yokke lu tollu ci ben minute ci mandam dañu ñu dem dal di koy déloger bu ñu sukkandiko ci yene kay bi di la tribune mom ngital gum sa bop ak nga xamanteni moy Fonce Bodian ak nga xam moy Fulgence Coli al roi dussi Simbulamba Diadju ñom nak dañ sekk ni ay waxtan ci bir la tribune yene kay ba tay indi ci cadre ki nga xamanteni moy njital gëm sa bop di bugal ngay dani mom nak mu ngay sakku ci kilifa diine chef religieux ñom ñu dal di ñaanal ki nga xamanteni moy di Ousmane Sonko mom bugal ngay dani ba tay ci la tribune yene kay mu ngi xamal ke ni ngir jamm ak salam mëna del so ci rew mi ci ben ndodo ben doom Adama Diallo nek te koku du kenn ku dul président Macky Sall ñu dess ni ba tay ci yene kay bi de la tribune diko ñu ci ciol mbirum 3e mandat dina bokkum du bokk mom président Macky Sall ci bir la tribune yene kay bi mu la tribune xey titere ko ndax Macky Sall dina bay bobu le question 3e mandat wante ci constitution Macky Sall ba tay mom mu ngi ci logique ngir bokk ci yoy le élection wa ñi nga xamanteni ñoy opposition nak ñom dañu décider ngir bari ko bobu le yoon ñepp mëna ñoo bokk bam dess ki nga xamanteni moy président Macky Sall no au 3e mandat ñu dessine ba tay ci yene kay bi la tribune di ñu xamal ki nga xamanteni moy Serigne Saliou Gueye journaliste des médias ak ki nga xamanteni moy Pam Ndiaye bu Wolf TV TV ñom nak da dinañu lay libérer niki dembu l'info yene kay dik ñun ci memorandum ngital passer bi di Ousmane Sonko publié ko niki dembu dik ñu ci événement juin 2023 bu ñu sukkandiko ci yene kay bi di l'info dik ñun ci lu tollu ci fanweru doom Adama Ndiaye ñoo ñak seen bakkan ci yoy le événement ñent ñoo xamanteni mën lañu identifier le toll ci 157 blessés 157 fukk juroom yo xamanteni bal mo len dal dey gagne ñu dess ni ba tay ci yene kay bi di l'info ki nga xamanteni moy ngital passer bi di Ousmane Sonko mom na mu ngi dal di xamal ken lu toll ci fukki attaque ben ki nga xamanteni moy président Macky Sall nekké fi lu fagaagal li nga xamanteni moy adversaire politique ku mu yaakaar ne mën na ko daaneel mu dal di koy fexe ba nu bokk ci yooyu le élection bu ñu sukkandiko ci yene kay bi di l'info ba tay moom Ousmane Sonko mu ngi dikk ñun ci situation yi nga xamanteni ne dal dina koy nekkee te dara tegul ko lu dul le fait que mu nekk opposant bu ferme bu crédible nekk njiital opposition bi ak yi nga xamanteni ndaw ñi jox nañ ko bopp mu lu la Macky Sall dal di def li nga xamanteni comme crime mom Ousmane Sonko ba tay ci biir yene kay bi di l'info mom mo ñu xamal ke ni ki nga xamanteni moy président Macky Sall da ko dal di séquestrer fele ci cité keur gor gui te dara waralu ko ludul politique ak adversaire politique ngir xagn ko ak yele fam ben mbokam wala jégeñalé mënu ko sersi ci bobu li fele fa mu nekk ci cité keur gor gui mom Ousmane Sonko mo ñu xamal ke ni même ci ay avocat mi nga xamanteni seen liggéey lañu def sa buñ juggé ngir némé ko dañ lañu dal di torox le témoin yene kay dik ñu ci accord modification de la loi 28 digënté Karim Wade ak ki nga xamanteni moy Khalifa Ababakar Sall ñom nak bo saganté wul dinañu bokk ci élection présidentielle bu 2024 naté buñu sukkandiko ci yene kay bi le témoin li nga xamanteni moy accord buñu trouvé ngir soppi li nga xamanteni moy modification de la loi 28 ngir ki nga xamanteni Khalifa Ababakar Sall ak ki nga xamanteni moy Karim Wade mëna bokk ci élection présidentielle wante buñu sukkandiko ci yene kay bi le témoin ki li nga xamanteni moy Kaw Ousmane Sonko ba légui mom amagun ci ay léral ngir ndax dina bokkam du bokk yene kay bi le témoin buñu xamal ke ni dialog bi mom mu jignio rek li nga xamanteni moy question 3e mandat naté buñu sukkandiko ci yene kay bi di le témoin mu ñu xamal li di pouvoir le pouvoir et l'opposition mom jubo wun ci mbirum question 3e mandat Macky Sall le quotidien yene kay dik ñu ci situation politique dina ba Sénégal jamarlo ay jafé jafé yu tar ci wéru juin événement yi génn yene kay bi le quotidien dik ñu xamal ke ni ki di ngitam rew mi Macky Sall mom mu nga tey ci bum bam teewon ba légui di xamne ke ni dinañ def kete lay katam ba rew mi ken duko fagaagal ba tay mom jitan rew mi ci biir yene kay bi le quotidien mu ñu xamal ke ni dina wey di continuer seen liggéey ci anam bu mu refété waye lepp dañ koy tek ci dans le respect de l'état de droit dañu koy jéxale yene kay bi di le quotidien dik ñu ci tabaski 2023 ngir ñu mën taxawal yene ci ay jafé jafé yi nara jamarlo ci bobu le événement gouvernement bi mom dal dinañ jël ay matuwaay yu baax yene kay bi le quotidien mu ñu xamal ke ni ñi di gouvernement dal nit ñi autoriser ñu importer lu toll ci 10 000 tonnes sako soble
yene câble quotidien dik ñu ci kaddu Abdou Karim Fofana nek ministre commerce mom na mu ñu xamanteni ubbi nañu marché ngir permettre sénégalais dem jënd yoy le soble ci anam bu mu gëna baxé yene câble quotidien di ñu xamanteni lu tollu ci lu upp ci 60 000 tonnes lañu stocké ci ay sako pompeter yi nga xamanteni 8500 rek lañu soxla par mois yene câble quotidien ginaaw bu ñu némé ko li nga xamanteni mo jafé jafé xar fi ci biir Dakar lu tollu ci 1,3 milliards lañu le gouvernement dal di dépenser ngir permettre aux opérateurs de wuti sen xar yene câble le quotidien dik ñu ci aliment beta bi nga xamanteni mom lañuy némé ko ni dafa ser ngir lool motax xar yi dal di yok ñom na dal di nañu wañi yoy le aliment ngir prix xar yi mëna wañi.